asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziare di leen xamal ni tey jii ñu ngi ni ànd ak suñu site bi ñuy wax Khelcom Net fas yéene ànd ak moom si tool Lagane yi nga xamante ne nii dongay Khelcom yi nekkoon Daaru Manaan ak Njurul ak Ngéejaan ak waa Lagane ak Seexu Baay Faal yi ak soppee Serigne Saliou yi nga xamante ne nii ñoom lañu àndal liggéey bi te ñu fas yéene wan li nga xamante ne moo tukkee fii si daaree Lagane mu mel ni daaree Lagane nag daar la boo xamante ne nii dafa xaw a mel lu soowu Khelcom tuuti waaye muy nekk daara boo xamante ne nii ñu baree bari dégg nañ jaar-jaaram rawatina xibaaram bu siiw boobu nga xamante ni ku tedd ki Cheikhul Khadim moo ko waxoon maam Cheikh Issa Diène xamal ko ni ko demal Lagane ma fekk la fa la gën mu mel ni bi ko fi maam Cheikh Issa Diène bi ñëwee Cheikhul Khadim yabal na Serigne Saliou Mbacké mu fekk si ko fi
daara jooju nag daa doon daara bu sëriñ bi bàyyi xel doon daara joo xamante ne daara bu ñuy barkee loola mu mel ni tey nag ñi ngi ànd ak suñu site bi kon ni nga ko waxee Khelcom Net fas yéene ñëw fii si tool yi fas yéene wan lépp loo xamante ne moo tukkee fii si daaree Lagane mu mel ni nag bokk na si li fi jot a tukkee muy biñ fi xëyee démb ba wàcc day mel diggante mbàcc ak mbees ak lenn si roñ gerte gi àgg na mu mel ni kon àggale roñ gerte bi ak roñ gooñ mi fas yéene fot paak yi ba mu set loolu rek moo des si liggéey bi mu mel ni tey lañ fi am ñaari fan ndax àjjuma lañ fi gontoon ñëw xëy fi samedi tey jii di dibéer mu mel ni kon liggéey bi foofu la toll kon ñu fas yéene rek di leen wax ni ngeen bàyyi xel si bii di Khelcom Net lépp loo xamante ne nii mi ngi tukkee fii si tool yi dinañ fas yéene de tegal leen ko mu leer si yéen nañ ba nga xamante ni ñi nga xamante ne dañoo amoon yéene ñëw te yàlla dogalul ñu mën a ñëw su boobaa ñoom lépp loo xamante ne nii tukkee na si tool yi rek ñu leen di wax nañu bàyyi xel si Khelcom Net